a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. ñu ngi sant yàlla bu wér jël ci yonent bi sant Serigne Touba Cheikhul Khadim Khadimal Makhtar Mbacké Balla sunu Serigne sunu wasila sunu yaakaari tey ak ëllëg. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax macha allah ñu ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax sama doom yi maa ngi leen di ziar di leen xamal ne ni ngeen ma bëggee doggu naa ko ci barkati laa ilaha illa muhammadu rasulullah man maa leen gën a bëgg barke muhammadu rasulullah yéen ñëpp bëgg naa leen amul kenn ku ma bañ ci àdduna bi man ñëpp laa bëgg. di leen ziar di leen wax ne maa ngi jéggalu nag fan yii yëpp nekkuma fi woon maa ngi woon Touba demoon ndax dafa am lu ma fi génne woon maanaam. tabarakallahu li nga xam ne dama doon wax ci sëñ Moustapha Saliou li ma Serigne Touba wax ma doon ko jégge nag sëñ Moustapha Saliou alhamdulilah rabbil alamin bi ma demee sëñ Moustapha Saliou dalal na ma macha allah ñu waxtaan mu laaj ma lu doon say tànk ma xamal ko ne man kat sama borom daf maa xamal ak yonent bi ak Cheikhul Khadim ne ma yow mi yaay sëñ Saliou Mbacké ci la ma wax ne ma noppil bu yàggee di nga wax lu ëpp waa baax na balaa ngaa wax lu ëpp moom Mbacké Balla loolu la ma wax kon maanaam parce que dañ ne woon gis ko yombul waaye man Serigne Bamba daf maa defal barakati laa ilaha illallah sëñ Moustapha Saliou damaa yegg rek ñu daal di jóg daal ne wax leen ñoom ñu nañu yegg si te dégg naa mën nga faa dem ba sonn te doo gis sëñ Moustapha Saliou man Mbacké Balla sama Serigne sama wasila jàppale ma ba ma gis sëñ Moustapha Saliou moo fa jógee ziar ba pare wax ko la ma koy wax ñu jox ñu ay café xel ñu ay café ñaanal ñu ne lépp lu ngeen fi ñaan suñu borom dina ko def ñu sant ci yàlla bu baax a baax julli ci yonent bi sant ci Xaadimal Maxtaar suñu sëriñ jóge fa wan naa leen photo yi jóge fa daal di dem ndeysaan barabu suñu sëriñ suñu wasila Cheikhul Khadim biñ demee ziar tabarakallahu ñu jox ma fa ma añ ci biir barab bi bàyyi am di buso maa ngi koy ziar ak waa këram jox ma añ parce que c'est pas la première fois juróom-ñaari at yi ma fanaan barabu Sëñ Tuubaa yëpp saa yu ma xëyee ci yor ba yor passé ba ma war a génn dañ may jox ma ndékki waxtu añ yenn saa dañ may ajal ci biir jumaa ji ci biir am na place boo xam ne fa la ñuy xéwloo macha allah ñu sant ko yàlla julli ci Yonent bi sant ko Seexul Xadiim maanaam tey jii yàlla moo dogal ñuy wax. yàllaa ñu ko nattoo mu nekk loo xam ne macha allah daf ñoo war yàllaa ñu ko nattoo rek ñuy wax waaye tabaarikàlla buñ toogoon nit Cheikhul Khadim dinañ jox suñu wërsëg ndax maanaam waxuñu la fi ñu bokk sax waaye Serigne Touba dañoo bëggal boppam waaw waxuñu la fi nga xam ne maanaam ci wàllu Serigne Touba gi ñuy wax ne seer soxna Bousso ma soxna Bousso maanaam bi nga xam ne fa la ñuy bokk ak Cheikhul Khadim tey jii soo waxee mën nañu ko xalaat ne waaye tey dinaa leen wax. tur yi nga xam ne maanaam mooy suñuy maam ak diggante maanaam ki nga xam ne moo jur soxna Jaara Buso tabaarakallaa dinaa leen ko wax tey ngeen xam tabaarakallaa pour maanaam jaami yàlla yi mën a noppalu xam ne selbem yàlla la selbem yonent bi la selbem Serigne Touba la alhamdulilah rabbil alamin takkuñu téere yoruñu ay laar waaye ñu ngi sant yàlla di gis yonent bi di waxtaan ak yéen rek yéen ñi nga xam ne yéen avenir du Sénégal yéen xale yi Sénégal yéen lay waxal tabarakallah tey bu ngeen amee jom ba génn Sénégal gii dem uti seen jom a tax bu la neexoon ngeen toog fii pour ngeen di xool la ngeen di wax di xool la ngeen di def jom ji na yokku bu jom yokkoo noonu bari gaa yi ñi am alal yi rek la ñuy indil problème ñi am alal rek la ñuy xas ñi am alal yi rek la ñuy xas seeni waajur te yàlla xam na ni mën naa am sax xamalul dara seeni waajur dogg naa ko ci barakati laa ilaaha illa muhammadu rasulullah di leen jaajëfal nag yéen ñi nga xam ne dangeen a takku soxlawu leen alali jàmbur soxla leen ubbi seen gémmiñ di wax nit lu ñaaw di leen jaajëfal ci yar bi leen seen waajur yi yar tabarakallah di leen ñaanal fépp fu ngeen dem uti yàlla ne leen fa yàlla jox li nga xam ne moom ngeen bëgg ndax fépp la yàlla nekk yàlla ngi fépp yàlla li mu bañ mooy ku tëdd ci kaw lal di ko xaar waaye boo jógee dem ca marché ba jënd sa gerte boo caafee sax teg ci mbedd bi sax yàlla dina yebal nit mu ñëw ne la jaay ma caaf juróom wala jaay ma caaf ñaar fukk wala sax yàlla mën na laa baddil mu commandé la nga xam ne danga koy jox lu bari macha allah ngeen góorgóorlu man dama leen a bëgg parce que macha allah da ngeen am jom man bi ma amee 13 ans laa génn sama kër papa
sama papa doon taalibe Serigne Touba bu mag a mag boo xam ne ñoom Fallou Ndiaye buñ daan jàng si Touba Thiaroye moom la ñuy ñëw tabaarakalla sama kër papa moom la ñuy dal Baye Cheikh Ndom ñëpp ko xam Touba Thiaroye ci wetu jumaay sëñ Fallou Diop sama papa def na fa lu ne mu judd nag ci murit bëgg gi ma bëgg Serigne Touba du hasard man damaa juddu amaguma 7 ans sama papa di ma dugal ci oto man daal naa gis jumaa ji rek tabarakallah naa gis jumaa ji rek kon maanaam ma di leen ñaax tey lii ma am jomb ma lii ma am nii li ngeen di seen nii dara ma ci jombut gis ngeen sama xarit boobu tabarakallah li ngeen di seen noonu mooy waañ bi ci biir mun naa jóg macha allah wan leen tey jii li ma am nii jomb ma parce que dama ko sóoraale woon nit ki da ngay sóoraale ne bëgg naa dara tekki sa tànk yàlla jàppale la li tax ngeen am jom ba génn réew mi dem ci yeneen ni réew maanaam dafa sonn bëgg dara moo tax kon li ngeen bëgg yéen na leen ko subhanahu wa taala defal ci daraje muhammadu rasulullah fii ku fi baax ñëpp nga baax dangaa noppal say waajur ndax say waajur buñ tëddee danañ nelaw ba xaram waaye ku fi bon dangay sonal say mbokk sonal ña la xam sonal say waajur yan na leen ci yàlla musal ni ci musal ci kul doomu aadama man 13 ans laa génn sama kër papa dem Kaolack ki sama kër tante falaa doon liggéey damaa njëkk a jaay guro ba pare te boobu temps tubaarikàlla macha allah toog ca Kaolack ca duusi Kaolack yow bu ma waa Kaolack dee seetaan di jaay guro ànd ak sama tante as jox fekk sama papa ngi am xaalis ba tubaarikàlla ngeen bàyyi sama papa am na alal rek man damay dund ci sama alalu bàyyi déedéet woykat yi lu ñuy wax genn wàll gi yëpp dëgg la doon sa baay doon sa baay ko gën tey jii boo amalee sa bopp kenn du taxaw ne la maa la jox te xam naa ne yéen xale Sénégal di ngeen def loolu ndax am ngeen jom bu leen wéeru ci kenn bu leen kenn di bëmax ba nga di yëkkati kàddu yoo xam ne jaadawul di ko teg ci ay doomu aadama loolu ñàkk jom la auzu billahi mina sheytaani rajim ci doomu aadama yi ñàkk jom nit ñi nekk sa ginnaaw di la waxal dina bëmax ba nga torox bu leen ko nangu jamais de la vie ndax ay doomu góor ngeen pire doomu aadama il faut être digne bu leen soxla alalu jàmbur bu leen xeeb dara bien vrai que ne nag dëkk bi metti na loolu kenn werantewu ko loolu kenn werantewu ko ngeen xam ne bu nekkee wàllu président mënta utal ñëpp liggéey te du ko xalaat tabaarakàlla ñoom seen poche yaa ngi fees tabaarakàlla li ñu mën dong la ñuy def nañ waxante dëgg ñoom li ñu mën dong la ñuy def du ñu def lu ñu mënut xanaa élection 2019 bëgg a ñëw bu ñu xamee ne 1 an ci des li nga gis fu ne ñu dugg fa pour maanaam mën a convaincre nit ñi waaye yéenee am seen fullay bopp seen fayday bopp seen dignité bopp xam li ngeen bëgg bu leen tëdd di nelaw bu leen tëdd mukk di nelaw bu leen tëdd di nelaw jóg leen ñafe ji utal seen bopp lu ngeen am bu leen xeeb benn liggéey bu leen xeeb benn liggéey bu leen ne man sama doomu diw laa duma liggéey lii déedéet bu leen xeeb benn liggéey ci àdduna lu ngeen gis rek maanaam jóg leen ngeen liggéey bu leen xaar président bu leen xaar ministre bu leen xaar keneen jóg leen ngeen ut lu ngeen liggéey bàyyi tëdd bi man loolu laa gëm ku nekk bu jógee ut la mu am ci kattanu yàlla ak baaxu muhammadu rasulullah insha allahu yàlla mën na laa defal jàmm bu leen xaar président jox leen liggéey wala ministre wala dara kenn mënta matale lépp yàlla sax subhanahu wa taala dafa am ñu mu jox terrasse ñii mu jox leen néegu ñax ñii mu jox leen néegu gattax ñii mu jox leen étage ñii mu jox leen immeuble ñii mu jox leen ay château tabarakallahu moom sax ci boppam yemalewu kon maanaam ñëpp mënuñoo amandoo lépp waaye nga jóg yàlla fekk la si nga talal yàlla sa loxo subhanahu wa taala mu jox la bu leen toog yéen ay yaakaari réew mi ëllëg ku am yoon boo tukkee demal damay dégg ñi nekk bitim réew ñu naan fii neexul te ñoom ñibbisi wuñu loolu mooy lan ku ci am yoon demal daani sa doole waaye waxuñu leen ngeen dugg ci gaal yi de
wax ñu leen ngeen dugg ci gaal yi bu leen dugg ci gaal yi risque la bakkan bu fekkonte ne am nañ luñ koy jënd kon maanaam damaa jëlale sama waajur waaye tabaarakallaahu ñu baax ñii du ñu dem ndax tey jii bu fekkente ne am na taalibe murid bu am ay milliards am wasilaam bu fekkonte ne di génn àddina dañu koy jënd kon bu sooba yàlla kenn du dem muy sa doom jëla jur ji nga xam ne yaa ko jur muy maanaam sa waajur tabaarakalla du dem kon maanaam kenn ku nekk na jóg utal sa bopp ñi gëmul seen bopp rek ñi nga xam ne gëmuñ seen bopp te ñàkk jom ñooy démentir nekk doon ay wenentakat moo ñi ñàkk jom ñi nga xam ne seen nopp yi nekkuñu ay gor maanaam waaye ku des gor ku lay conseiller di la wax lu baax bu dee as gor wala nga bëgg lu baax war koo mën a dégg ay nopp waaye am na ñoo xam ne dañoo am jomi tuñ lañu am jomi tuñ jom ñett la sama doom yi jom ñett la jomi tuñ yan nañ ci yàlla musal buñ la waxee nii ngay def say tuñ guddal loolu mooy jomi tuñ des na beneen jom bi de muy jomi leex buñ la waxee yedd la nga guux say leex ba mu dëgër waaye jomi xol tabaarakallah bu luñ la mënti wax danga naan tekk tey déglu def ko sa xol bi denc ko di ko doxe di ko waxe di ko doxe di ko waxe ba yàlla subhanahu wa taala di la defal jàmm du rus ci sa morom kanami morom xaraam ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax ànd ak yàlla ak yeneen tibi ak kenn ku nekk ànd ak sa wasila moo gën doomu góor day am jom doomu góor day xam boppam doomu góor day bëgg boppam doomu góor day ñeme liggéey doomu góor day mën day bëgg avancement waaye ñàkk jom yal nañ ci yàlla musal di leen jaajëfal rek sama doom yi nga xam ne yépp ñoo ngi bitim réew moodu yi ñi nga xam ne ñoo ma ci mat frère ñu ma ci mat bàyyi ñi nga xam ne mën naa leen jur ñëpp di leen jaajëfal di leen gën a encouragé tabarakallah di leen gën a encouragé ngeen gën a góorgóorlu tey bañ a yàq li tax ngeen jóg fii Sénégal bàyyi fi tabarakallah lépp wan ko ginnaaw dem dugg ci avion yi wala ngeen jaar ci bato yi wala kenn ku nekk fu mu mën a jaar ñii di dox Maroc am na ñoo xam ne dañ may woo naan ma mère maa ngi Maroc waaye mënumaa jàll maa ngi fii mère Maroc metti na mère nii damaa bëgg a dem Espagne damaa bëgg a def nangam li tax ngeen jóg fi dem ngeen xam lan moo leen tax a jóg ñi nga xam ne it yàlla def na ngeen jot a yegg toog bu leen yàq ndax maanaam dafa am lu leen tax a jóg teral seeni waajur teral seeni mbokki waajur teral seeni soxna teral seeni doom ndax bàyyi sa jabar dem bitim réew dafa metti di ut loo indi kenn ku nekk toog di xaar say dëkkandoo sax mën nañu am sa numéro téléphone woo la ne la may ma nàngam te doo mën a bañ loolu mooy Sénégal ngeen gën a am jom macha allah yal nañu yàlla dimbale ci barke Muhammadu Rasulullah waaw ba tey li xewati biir ma ni rek bu leen fàtte ci ñaan barke Muhammadu Rasulullah bi ma demee barabu Xaadimu Rasul wallahi azim ñaan naa barke Muhammadu Rasulullah ñaan naa man Selbé ñaan naa fa maanaam la nga xam ne moo xew biir ma ni yeneen koy yàlla saafaraal moom mi nga xam ne mooy borom saafara moo mën a defar lépp yal na leen ko defaral ci barke Muhammadu Rasulullah duñu tàggu di ñaanal waa àdduna bi mukk ci àdduna duñu tàggoo di ñaanal waa àdduna bi jàmm àdduna bi yàlla wàcce fi jàmm ñi nga xam ne dañoo ne jóge fii seen réew dem ci yeneen réew yàlla defal leen fa jàmm ubbil leen buntu wërsëg ubbil leen xéewal ci darajay Muhammadu Rasulullah li nga xam ne moom ngeen bëgg ba tax ngeen jóge fii yal na leen ko subhanahu wa taala jox ci darajay Muhammadu Rasulullah dañ leen di wax naan macha allah
gis nañu diw gis nañu Seydina Mohamed déedéet waaye fii ku fi nax waay naxu kenn sa bopp rek nga nax ndax boo deewee di nga laloo sa loxo ndeyjoor gis naa Jibril déedéet loolu du am maanaam yàlla mooy tànn ay jaamam di ci def li leen neex li ko neex te kenn du ko effacé yàlla mooy seet li nga xam ne moo ko neex def ko maanaam ma wax leen bu nekkee ci wàllu mbokk gi maanaam ki nga xam ne mooy sama waajur wu jigéen ñi yaayam Fatou Touré la tudd maanaam bokk ca kër sëñ Abdou Karim Touré sëñ Abdou Karim Touré nekk ca Daaru Minam ca Touba tabaarakalla nga xam ne Cheikhul Khadim maanaam Serigne Touba maanaam foofu dafa daan dugg ca biir kër ga ndax ca biir kër ga moom la Cheikhul Khadim Serigne Touba mujjee tudde doomu aadama sama kër maam maanaam sama kër maam te la Serigne Touba mujjee tudd doomu aadama Serigne Touba jigéen la mujjee tudd soxna Bintu Touré mu ngi dund foofu laa jóge fa laa demoon fa la ñu amoon dëj maanaam xalifa ba moom moo génn àddina fa lañu demoon dafa nekk Axma soxna Buso ak Seyer soxna Buso ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay voilà léegi Axma soxna Buso moo jur soxna Aminata soxna Ahmadu soxna Buso moo jur su soxna Asta Waalo Masa Naawel moo jur Maam Jaara Buso mi nga xam ne moo jur Cheikhul Khadim en direct laa nekk àdduna bi amay seetaan maanaam Seyer soxna Buso ñu koy wax Saïd soxna Buso nee nañ moo jur soxna Aminata Mbakke moo jur soxna Asta soxna Absa Njaay moo jur Mariama Ndiir mu jur sëñ Abdou Karim Touré foofu la ñu bokkee ak Xaadimal Xaadim kii bind di wax naan bàyyi jeunesse bi man dama am ñaari doom soo bëggul bul xool ñu ngi leen ziyaare macha allah ñun tabarakallah dañoo jëlu ci wàllu baay bi nga xam ne tabarakallah yàlla def ñu nekk ay séeréer doon ay buuri séeréer tabarakallah sama maam ki jur sama papa balaa mu daan yeewu tabarakallah dañ ko naan umaadoo ndombal doo ko mu ne ni yaa di jam foofu boo demee fa laa jële bañ gi ndax maanaam surtout buur rek lay doon kenn du tagg sa bopp moo tax yu bari duma ko bëgg di wax waaye ñu sant yàlla bu baax dañuy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim Mbàkke Balla man Serigne Touba daf maa bëgg barakatul Quran Cheikhul Khadim daf maa bëgg man xam naa ko ndax Mbàkke Balla lu ma ko ñaan mu may ma ko kër gu ma neex laay dugg biir Touba fu ma taxaw fëgg bunt bi ñu ubbil ma lool rek doy naa sant yàlla julli ci yonent bi tarixa yépp nag awma sens interdit fenn bañ naa ko ba awma garde corps loolu ki sant yàlla rek la bokk julli ci yonent bi sangooma li nga xam ne nit ñi dañ may bëgg sangooma li nga xam ne nit ñi dañ may topp di jaajëfal bu baax a baax waa marché Ocass bu Touba tabarakallahu bëgg nañ ma lool tabarakallahu bëgg nañ ma lool bëgg nañ ma torop ba ma fa demee tabarakallah dañ ma sagal bu baax a baax dañ ma sagal bu baax a baax tabarakallah jaajëfal nañ ma ñaanal nañ ma tabarakallah seen ñaan egsi na di ñaan yàlla àdduna bi yëpp yàlla wàcc fi jàmm waaw di ñaan yàlla wàcc ci àdduna bi jàmm rawatina Sénégal gi nga xam ne fi la ñu juddoo fi la ñu màggee fi la ñu màggate te buñ dee fi la ñuy suul wax dëgg yàlla sant nañ yàlla bu baax di wax rek xanaa ngeen gën a góorgóorlu rek jom kenn du ko jënd suñ ko doon jënd
yaakaar naa ka koy jaay dana bëri client. jom judduwaale bañkat judduwaale tabaarikallah ngeen gën a góorgóorlu ñi nga xam ne yàlla dénk na leen benn possibilité ñu am ay milliards jël ko dugal ko ci banque yi lillahi wala rasulihi nañ ko génne investir ci réew mi xale yi nga xam ne amuñu liggéey te doon yaakaari ëllëg ci kàttanu yàlla mën caa liggéey waaye yore sa alal dugal ko ci banque bi say gis sa moroomu doomu aadama damaa rawati jullit ak catholique wala beneen base ngay romb ay nit ñu xiif romb ay nit ñu mar romb ay nit amuñu lu ñu sol dafa ñaaw te boo deewee doo ko yóbbaale kon balaa càkkay nga def ko ci doomu aadama yi yàlla bindal la tuyaaba loolu laa gis man loolu laa gis ñu gën a góorgóorlu bàyyi soxorante bi bàyyi iñaanante bi lu ñu am nañ ko bokk ak doomu aadama te respectante boo yaakaar ne yaa ngay toroxal nit toroxaloo nit yow sa bopp rek ngay toroxal ndax day mel ni dangay jaaxaan maanaam la ma waxoon di saw muy daan sa kaw kenn ku ne boo yeboo yéene sa morom ndax danga yéene sa morom lu bon maanaam dañu naan borom ndey du liggéey yéene ko xawma fande dana reer ba reeraale la nañ jàppalante nañu muñalante ànd ak yàlla ak yonent bi ak kenn ku ne ànd ak sa wasiila asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa dinaa defaat beneen vidéo